ku sa yaay am ay lam nako jaay jox sa dom dem deuk bi du bax barki seigne touba du bax deuk buñu ginaawul deug jël fañ tak ci kaw dañuy alku man de buma fi barki seigne touba mbacke sama njabot gu sew gi tax agit maangi mos dara bu wor état baangi yak mais maangi sante yalla waye billahi wallahi wa ta'ala dam man maangi xine mi na ku meuna dem amerique gudina diri sama way gudina ñewal may ma jundi gudina man dama bank gudina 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 yalla def ma dajje ak yow gudina kima yag sagal gudina gudina ko ñewul duma bay gudina lay wax gudina sanday bu ndey joxe ba ke kennu la yor gudina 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 rafet mom rewmi mako fi dakka jaay barke serigne touba mbacke awma ci morom awma ci nawle awma ci mapando kenn du man ta duma kenn kenn muntu conquérir ak man dama leena upp doole 4 fois dakk leena jaay lu rafet gën leena touba bi ay client barke serigne touba moy ki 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 ni ngi koy waxate ki bindu dossier muy dem tribunal dox fi ma togal dañ ko xam 5000 bu gaaw lay dama tit limay jaayé ma jox la noir limay jaayé 10000 tay mom la jaayé 5000 waaw waaw nenañ ma wax rek ñu tejj ma nama wax rek ñu tejj ma fi ne wax rek tejj li way